Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may hadiisul yawmi fii ci daayira Nuuru Daarayni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أنسى بك وسريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi rawatina mbokk yi nga xam ne ñooy topp daaray Nuuru Daarayni fu ñu fi mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu maasa ñu defal jàmm maasa ñu defal xewal di jiital ci nuyoo bi Cheikh Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal suñu borom bi tabaraka wa taala mu yokk fanam mi lool te yokk wéram gi ak man gi ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islaam mu yeggale ko ak jàmm te ànd ko mbooleem jullit di ko ñaanal mbooleem kilifa yépp. mbokk yi di nuyu mbokk yi ñuy topp yépp di jël seen nuyoo di ko teg ci loxo jëwriñ alhaaji Moor mu jàllaleel nu ko ci mbooleem mbokk yépp. di jégglu nag mbokk yépp ci gëj gee àddu ak jataay yi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi ko doon topp ak ñun moo xam xadis bi la moo xam yeneen jataay yi nga xam ne jataay yi xam-xam laaj jataayu xasida yeeg yooyu. mu mel ni nag diiru weer yi ñu génn daa amoon am ndog-dog nekkoon ci ay yitteeg xaw na tënku rek moo ko waraloon waaye xel yi ak xalaat yi ñu ngi ci kon ñu ngi leen di jéggalu yéen ñëpp ñi nga xam ne tàmbaloon nañ leen saa su nekk ngeen di topp jataay yi mu xawoon am ab diggante ak ndoggantal gu mu amoon waaye di wax ne rek dellusiwaat nañ di ànd ak yéen jataay yépp moo xam xaddisu bis bi la ak mbooleem jataay yi nga xam ne aju na ci liggéey bi rek ñu war ko ànd ak yéen ci daara ji ngeen ko doon topp di ko safoo. kon ci kàttanu yàlla dañuy fas yéene dikkaat ak yéen rek ci xaddisu bis bi mu di xaddisul yawm comme niñ ko baaxoo di àndanteeg yéen bis bu nekk. bismillah barkeb Sëriñ Saaliw. an abi saidin alxudri wa abi xurayra radiallahu anhuma. abu saidin alxudri ak abu xurayra yàlla na yàlla dolli leen gërëm ñoom ñaar. annahuma naka ñoom ñaar shahida teew nañ ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. annahu naka moom yonente bi qaala wax na ni man qaala ku wax laa ilaha illa allahu wallahu akbar saddaqahu kon dëggal ko rabbuhu boromam fa qaala ta mu wax laa ilaha illa allah amul benn buur ila ana ndarey man wa ana ta man maay buur bi gën a màgg. wa ila qaala bu waxee laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu qaala nee na yaqulu day wax moom borom bi ni laa ilaha amul benn buur ila ana bu dul man wax di man képp la sharika amul jenn bokkaale lii ñeel ma day wax qaala bu waxee laa ilaha illa allahu lahul mulku wa lahul hamd qaala mu ne moom yàlla laa ilaha amul benn buur ila ana ndere man budul man lii ñeel na ma al mulk nguur ga wala ñeel na ma alhamdu cant ga. ida qaala ndem wax na laa ilaha illa allahu wala xawla wala quwwata illa billah qaala mu ni laa ilaha amul benn buur illa ana budul man wala xawla déet pexe wala quwwata wala kartan illa bihi ndere ci man mi yàlla. kaanata nekk na yaqulu di ko wax nag ku nekk di ko wax rek la ci jubloo wax. wa kaana nekk na yaqulu di wax ni man qaalaha ku ko wax fii maradihi ci feebaram summa maata topp mu faatu walam tatam wala du ko lekk annaaru sawara maanaam sawara du ko lekk rawaahu Tirmisi waxal xadiisu xasan. abu saidin al-xudri ak abu xurayra ñoom ñoo teewoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonente bi wax ni koo xam ni dafa wax ne amul benn buur bu dul yàlla rekk mooy yàlla màgg. nee na yàlla borom subhanahu wa taala daf koy dëggal wax jooje nga wax ni man rek may yàlla te man maay ki màgg. nee na koo xam ni wax nga itam ni yàlla rek kay yàlla moom dong amul jenn bokkaale yàlla borom subhanahu wa taala day dëggal wax joojee nga wax.
daal di wax ni man rek ma yàlla may kenn aw mu jenn bokkaale. nee na itam bu nit ki waxee ni yàlla rek ay yàlla, moom nguur ga moom cant ga, yàlla day dëggal wax jooju itam ni man rek ma yàlla, nguur gi ak cant gi lépp man la ñeel. bu nit ki waxee ni yàlla rek ay yàlla, déet pexe déet kàttan ndere yàlla daal day daal dëggal loolu, daal ni man rek ma yàlla, waaw pexe kàttan lépp ci man la nekk man yàlla. mu ni koo xam ne nag koo xam ne wax na lii ci tawatam daal di faatu ci tawat joojee, sawara du ko lakk, kon lii lu am solo la. te baati mooy laa ilaha illa allahu wallahu akbar, laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, laa ilaha illa allahu lahul mulku wa lahul hamd, laa ilaha illa allahu wala hawla wala quwwata illa billah. lii daal mooy baat yi. yonente bi nee na képp ku ko wax ci tawat faatu sax ci tawat joojee, sawara moom du la lakk. yàlla nu yàlla defal tawfiq kon mbokk yi, ca defal nu ndimbal, defal nu ak dégg akuk topp. in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah. jërë ngeen jëf.